bés bu nekk suñu yaram dafay soxla ay ferñeent yu ñuy indil cawarte ak kàttan bu mat sëkk ginnaaw liggéey sport ak suñuy activité dañuy soxla lu ñuy dooleel pour ñu gën a sawar loolu moo tax ñu war a jëfandikoo Ora. Ora amul suukar amul taurine amul caféine boisson bu 100% naturel la bu ñu defaree ay ingrédients yu sell te wóor mën nga ko jëfandikoo saa su ne te du lor benn yoon sa wér-gu-yaram ci bépp qualité 250 millilitres di nga si fekk ay vitamines yu bëri comme vitamine C E ak B6 am na itam zinc ak ay ferñeent yu joxe kattan yu mel ni lem orange limon ak yeneen Ora pour bépp occasion la baax na si ñëpp mag ak ndaw pour si profiter yow kese foo mënti nekk ak Ora foo toll da ngay ànd ak cawarte Ora baax si ñun baax si ñëpp. mbokk yi Franc Ndiago dugg si na moytu leen ku taxaw ci kanamam dina la fel moytu leen Franc Ndiago ñëw na moytu leen ku taxaw ci kanamam dina la fel moytu leen gaynde la déggul jat moytu leen Ndiago bi ñëw na laa ilaaha illallah Ndiago ba ñëw na ay waay Ndiago ba ñëw na ànd naag Batika Ndiago ba ñëw na ànd naag ménageur am As Ndiago ba ñëw na ànd naag waa Parcelles Ndiago baa nga noonu ay waay xale baa ngi noonu waay ay waay Franc mu ngi noonu waay ndeysaan Franc ngi noonu dugg si na Franc ngi noonu dugg si na ma ngay wax ak service d'ordre bi nee na ko man kenn du ma palpe dugg na laa ilaha illallah dugg na Ndiago ba dugg si na daw na daxali na lu ma la waxoon laa ilaha illallah Ndiago ba ñëw na laa ilaha illallah Ndiago ba ñëw na ay waay Ndiago ba ñëw na lu ma la waxoon Emine François Gomis Ndiago baa nga noonu Ndiago baa ngi noonu ma nga noonu Franc ngi noonu tey Mansour Ba décentralisé ñëw fii ci Ziguinchor ñu dégg gars yi ñoom ñu ne pour une première fois mi ngi fi soog a am. waaw sant yàlla rek ñu xam ne lamb moom vraiment lii la soxla quoi décentralisation la soxla te Mansour bu nga xam ne moom ak waa Ziguinchor dañoo far ndax ba mu ñëwee Ziguinchor yaatal nañ ko ba mu nekk mel ni doomu Ziguinchor kon yoon la tey mu rendre leen kii delloo leen jukkal daal vraiment ñu ànd ñun ñëpp rafetlu ko ànd ceeg moom gunge ko dooleel ko looloo waral loolu quoi. ci biir loolu ma seen dégg nañ ko mu ne moom suufu Casamance nee na maama ma ko moom de. bala 3 du waa Pikine ñoo moom suuf te ñun ñoo fay bay mun na ko moom waaye ñoo fay bay waaw. ci biir loolu mais ñun ñoo fiy bay si kàttanu yàlla waaw. ñu gis ci côté communication ba tey changé wu. changement. 30 secondes. 30 secondes maa mën maa ëpp doole. mais est-ce que loolu dégg nañu ma seen lu mu wax. maa mën maa ëpp doole. mais dégg nañu ma seen lu mu wax. non man dégluwuma ma seen Franc rek laay topp. mais lan moo tax nga ne yaa mën yaa ëpp doole. bala 3. waaw li ma leen waxoon ci Ama wax leen ko fenn rek laa leen waxaat maa mën maa ëpp doole. mais ma ne 30 xam nga ma. waaw jeex na man kii la xam na la. moo ngi nii maa mën maa ëpp doole. waaw maa la wax loolu. ki nga mën ëpp ko doole est-ce que bokk naag surtout Samba Xoyaan bi nga xam ni nee na Sénégal moo ci dàq bëre Sénégal. mais maa ko jaaxal. saa yu ma dajeeg moom waaye di loo ko. mais moom nee na ki nga daan. ma ne ko daan 2 fois. saa yu ma dajeeg moom waaye di loo ko loolu waxuñu ko mais dama ne la man ak moom. waaw saa yu ñu dajee ma waaye di loo ko. mais yow ak moom mais yow doo Franc nag.
bàyyi leen bu ñu waxee ngeen jël Modou Lo kii gën a soxor Modou lan barki Seydina ma te Modou ko wax ci gémmiñam te xam nga ne al oustaz du waxantu nangul nga ma ko wala nangoo al oustaz du waxantu kon lu mu wax rek dëgg la. mais moom ngeen 30 secondes yi dafa bari nañ ko di wàññi. ku wax loolu. dafa bari. non grand frère la il faut ñu bayal ko. mën ta ñàkk. mais tey importance combat bi ci Franc. non xam na enjeu bi daa am fu mu teg bëtam li ma leen di wax rek il n'a pas droit à l'erreur dañ koy yónni yaakam di ko magam roi des arènes tegal ko yoon bi sur le plat kon day ñëw rek ñu jëfandikoo ko. jàpp nga ne sur le plat lay nekk. sur le plat lay tamit Franc dañ ko toggal lépp mu ñor maa la wax loolu. ani Modou gisuñu ko tey de. Modou waaw dafa voyagé woon nag waaw dafa di jàppale ji woon benn doomu ndeyam bu doon box xam naa dellu na waat Côte d'Ivoire quoi mais incha allah mën na def surprise xam nga jinne la. waaw surprise mën na am. waaw surprise mën na am daal waaw jërë ngeen. Père Ndiouga noo def. ça va. ba am nga jàmm. ñu ngi sant bu baax. dugg si. yéen ngeen dugg si. mu mel ni yéen a ko jiital. topp ci ginnaaw. loolu dëgg la doo ko jiital topp ci ginnaawam nekk ci kanamam nekk ci droitam nekk ci gauche am loolu am na. am ma gisuma ko. nee na moom suufu kii bi maam ji moom suufu kii bi. moom lan. suufu Casamance maamam. kii di Ndiago maamam di Ndiago baayam di Ndiago ñu cosaanoo fii ci Casamance nga xam ne lépp lu fi joolaa wala ngay bay nunka wala ngay loo mën a doon boo dul la gars yi Franc di maamam nga naan ma ay nangam sangam. kon gëmoo lool. musuma koo gëm te du ma gëm ba mu. ndax la. lu tax ma koy gëm. Ndiago bi foo ko bëgg a fee téléphone. mais li nga waxoon ba tey ngay wax. Ndiago moom cosaanam du Ndakaaru wala. waaw mën naa ne. Ndiago cosaanam du Ndakaaru. fan mooy cosaanam. ah. fan mooy cosaanu Ndiago. fii Casamance. mais Père Ndiouga combat bi xeeñ na neex de. neex na ba noppi. waaw. dañuy sàpp. bis bi rek la ñuy xaar. waaye moom neex na ba noppi. mais tay si nga tey wax na de. ah wax na. wax moom yomb na. sako yi sax ñi nga wax boo leen joxee kaani bu ñu ñamee rek wax. mais tay si nga nee na moo dàq bëree ci Sénégal. ci Sénégal sañ na ko waaye nag ba ñu ko mën a gëm le jour si le jour si lañ koy mën a gëm jour ba lañ koy mën a gëm. mais jàpp nga ni Franc ni mu def ñoom booy yooyu noonu mën na. xale la boo ko bësee meew génn nga ni lan. amul comme naan yëlebal trop bi maa ngi ñëw day ba nga ko bës set mu dem entraîné ci. mais moom nee na biiru yooyu de. waaw ban àgg ca. mais jàpp nga ne kon Franc. waaye dama ne kii ci yoonam la dox di dem kii ko koy arrêté ngembam génnagul. mais techniquement bu ñu jëlee ci bëre ñoom ñaar côté technique. nga gis bëre bu rëy kii fay ne bëre ba set nag xale bu ndaw benn combat jaaxalu ko. tactiquement. tactique. Franc. ku dàq bëre. Franc. ku dàq xeex. Franc. Père Ndiouga nag lii pour far la wala lan la. mais moo faru fu ma jëm. mais yow da nga war a analyser. mais analyser naa ko Eumeu Sène xeexkat la bërekat la waaye nag Franc xeexkat la bërekat la ama mën naa xeex moom kenn du ma ko laaj mën naa bëre kenn du ma ko laaj kooku mooy géej gi am na ndox waaye nag day dégg xale bu ndaw. tey satu Ndiago bi tey satu Mendy bi bu ko ma daanee ma dellu si ko Casamance mu jaay téer de wala sëng su ko ma daanee ma dellu si ko Casamance mu jaay sëng ba téer maamu Franc tudd Mendy assisté ko tey mu ñëw décentralisé ñëw fii si Ziguinchor bari yéen nga. waaw non c'est normal yàgg naa ko wax ni Mansour sama frère la donc su xewlee lii c'est très normal ñu ñëw ñu taxawu ko xam nga muy physiquement muy moralement parce que ñoo bokk liggéey bi donc Ziguinchor aussi am nañ gan suñ leen indilee lu mel nii c'est très normal aussi ñoom ñu wuy suñu te gis naa ne ko wuy si nañ donc macha allah donc dañ koy féliciter di ko ñaanal si ko surtout sponsor yi wuy si ko parce que lu am solo la def mënoon na ko yemale Dakar mu yem ci 1000 francs mais mu indi ko Ziguinchor mu triplé ko wala mu quadruplé ko ci 4000 donc ku jar a jàppale la ñun nag lu ñu mën nag nii rek lañ ko mën a loon defal ñu soutenir ko. ñu décentralisé ku ci mel ni Makan defoon nga ko Kaolack Mansour tey def ko Ziguinchor. mais noonu la c'est que lamb warul yam kase Dakar dafa war a génn ci région yi
ba ci sax Afrique wala Europe xam nga ñu génne ko fu ne ndax dañoo war a jaay suñu yëf te nii rek la ñu mën a def pour jaay ko à l'international ndax làmb toll na raw dépassé na fii en fait donc léegi ñun nañu rafetal lépp ba nga xam ne que lépp lu ñuy def rek c'est pour jaay suñu culture la te lii ci loolu la bokk. donc làmb war na gën a kii fii suñu jugee fii war nañ mën a dem feneen ay Gambie demoon nañ fi Abidjan war nañ mën a dem Europe war nañ mën a dem Amérique war nañ mën a dem fu ne ndax làmb moo toll foofu léegi. jaajëf merci. bés bu nekk suñu yaram dafay soxla ay ferñeent yu ñuy indil cawarte ak kàttan bu mat sëkk ginnaaw liggéey sport ak suñuy activité dañuy soxla lu ñuy dooleel pour ñu gën a sawar loolu moo tax ñu war a jëfandikoo Ora amul suukar amul taurine amul caféine boisson bu 100% naturel la bu ñu defaree ay ingrédients yu sell te wóor mën nga ko jëfandikoo saa su ne te du lor benn yoon sa wér-gu-yaram ci bépp qualité 250 millilitres di nga si fekk ay vitamines yu bëri comme vitamine C E ak B6 am na itam zinc ak ay ferñeent yu joxe kattan yu mel ni lem orange limon ak yeneen Ora pour bépp occasion la baax na si ñëpp mag ak ndaw bul si profité yow kese foo mënti nekk ak Ora foo toll da ngay ànd ak cawarte Ora baax si ñun baax si ñëpp.